bokk ngeen ci suñu yaakaar jigéen bu nekk buy jàppale Birane demal voter très tôt demal voter très tôt et aussi amener plusieurs de ses amis parce que dañoo bëgg suñu amee junni jigéen ku nekk su indi ñeent mu nekk ñeenti junni. mu nekk ñeenti junni na aaway àndaale ñaareel. raw nañ leen avant 14 heures. dëgg la. am nañu yaakaar balaa tisbaar dinañ leen raw ba duñu mën a dab. inshallah. ca kaw ca kanam. Donc, s'il y a quelqu'un et un camp boo xamee def na campagne exceptionnelle ñun la. musuñu tooñ. ñu ngi liggéey. On a le meilleur programme pour la commune. On a un candidat maire disponible. Un candidat maire social. Un candidat maire qui est le soldat des femmes. Et un candidat maire qui est l'ami des jeunes. Et enfin, un candidat à la mairie qui vous apporte le changement. Que ça soit dans le domaine du numérique, gis ngeen ne tàgg nañu ñu ne ci Sénégal yépp amul benn candidat bu proposer un programme digital aussi ambitieux que le nôtre. Il est temps que la commune sache que caaxaanuñu seen intérêt c'est voter ëllëg Sénégal le dimanche 23. Seen intérêt mooy tànn Birane Ngom ak équipe am comme le prochain maire. Seen intérêt mooy ngeen am quelqu'un comme Papa Ngagne Diop dans l'équipe dirigeante. Seen intérêt mooy qu'à 20 heures Birane Ngom déclaré nouveau maire de Dieuppeul. Il faut voter en masse ëllëg Sénégal ñu jàpp ci Yàlla ba 20 heures. Voilà mes derniers mots de cette campagne. Je vous remercie tous. Quelqu'un qui a peur est capable de tout faire, y compris voler. On ne va pas se laisser faire. Merci à vous. Merci à tous les filles et fils de la commune. Je vous remercie 1000 fois de m'avoir donné l'opportunité de briguer la magistrature de la commune. Je vous remercie.